di ziar Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ibnu Serigne Jili moom Serigne Mor Awa Mbaye sama buntu ci Cheikhul Khadim di ñaanal Cheikh Mouhamadou Fadal ak Serigne Abdou soxna Maam Faati bàjjul moomi ak njaboot gi ci kër gi yëpp di ñaanal mboolem kuréelu Matlabul Chifa yi nga xamante ni ñoo bokk kër gi suñu borom dafa leen jàmm gu ànd ak taysiir mu mel ni Serigne Mamor dégg nañ ci jotaay bi waaye tey fii ñu toll ci jamono tabaski mooy xew-xew bi nga xamante ni moom la ñu dënmal te muy xew-xewu diine waaye soo delloo ci Alxuraan dafa am aaya bu lay fàttal ni weeru koor farata la ñu ko suñu borom farataalee woon ci ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu woon jëfe ko ngir ñu am ak ragal yàlla ñu bëggoon xam tabaski ndax farata la ndax sunna la waaye tam lan mooy taarixu tabaski. jërëjëf sëñ Pape taarixu tabaski buñ ko bëggee xam dees nañ dellu ci alquran tuuti waaye ñu dem ci araisul majalis wala xayaatul xayawaan yëpp téere la yoo xam ne ñaari téere yi dañuy nettali histoire suñ maam Aadama ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam xaatim nabiina suñ maam Ibrahima mooy abul anbiya moom la ñuy dàkkantalee bàyyi yonente yëpp boo demee ci alxuraan nag wattaqada allahu Ibrahima xalila yàlla ko jàppe muy xaritam waaye sëñ Musaa Ka boroom xam-xam mag boobu dafa wax ne te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal la mbaate muy ku muy baal xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal ëllëg te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër ya kon léegi waajur wu góor ak doomam ak jëkkër ak jabar ak ñu mu ci mën a doon lu mën a dox seen diggante ndigal yàlla mu leen war a gën a lépp sëñ Pape loolu mooy cosaanu tabaski macha allah waaye bi mu demee ba 8e jour ba fukki fan ci weeru dul hijja mu tër doom ji ba koo rende xamul ni yamul ci yéene dinaa ko def waaw waaye taxaw na ngir waaye ko li ko teg na ko ba daas paaka bu ñëw gëm mu teg dawal doom bi ni ko takkal samay bët ndax yërmande ji waaw macha allah bi mu dawalee paaka bi gëmm bi mu xoolee gis ne am xar la rendi doom jaa ngi taxaw ci wetam yàllaa ne Jibril gaawal nga yet xar moom wax nañu aljana la jóge solo lépp dafay delluwaat ci ngëm rek ndax imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu haqqiqu nit bu gëmee yàlla gëm gu dëggu rek lépp lu muy jëfati gëm yàlla googu day feeñ ci biir bu baax a baax waaye mel ni bu ñu waxee tabaski rawatina fii ñu toll jëm ci juróom-ñetti fan yi ak juróom-ñeenti fan yi lu mel ni safa ak marwa ak sànni jamra ak yu demee noonu da ciy feeñ ak musdalifa lan nga nañ ci mën a indil ci diggante ak tabaski ak pàkk yu am solo yooyu nga xamante ni saa su nekk way aji dañ koy def waaye it mu dëppoog li nga xamante ni dafay nekk ci biir weeru tabaski nekk ci biir fukki fan yi waaw suñ maam Ibrahima bi mu yóbboo Haajar foofu ba mucc daf doon ndaw bu dawee yéeg xeeru safa di séentu ba xam na nga gis ku ko mën a may ndox ndax fa mu nekkoon booba wàlla ndoxam fa wàcc dawaat dem xeeru marwa def na ko juróom-ñaari yoon moo tax ku aju màkka te dawoo safa ak marwa sak aj manqué na alxuraan dani ngir barkeelu ci jéego yooyu waaw inna safa wal marwata min sha'airallaahi fa man hajjal bayta aw ihtamara falaa junaaha alayhi an yatuufa bihimaa wa man tatawwaa xayran fa inna llaaha shaakirun aliim waaye fi mu bawoon Ismaayla di wër ndox foofu la ndox bal la allahu akbar Haajar pël la woon maanaam ñoo ngi naan Zamzam waaye dëgg-dëggi baat ba jam-jam la ci pël waaw mooy defal ndànk ndox mi dañoo jël xar bi mu am ay góom bi jël beneen xar mu dee dagg der bi kole ko ay col crési kole ko ci kaw xar mi ak ñi nga xamante ne dañuy sol am xar def ci ay tappale jox ko nit dem mu feebar xar mi feebar wala sax mu dem ba xam ki ko jënd ndax dina am tabaski ndax yéene lañu jooju la ci amoon ak ki nga xamante ne moo def jëf jooju lan moo ko ci mën a fekk ci diine jërëjëf sëñ Pape yàlla dooy caaxaan te ndeysaan réew Sénégal laa gis xaalis jaral leen loo xam ne xaalis jëru ko gis nga man na xulóole ramsi yi mooy fa nga xamante ni si lu garaam bu bii rëy rëy jeesineer yi bëri ko foofu la lay solal mu dul 7000 8000 dëgg la boo fa demee xam ne xaalis jëru ko te tabaski dégg nga histoire buñ ci nettali normalement bu ñëwoon fi mu ne nii daa waroon a fekk ku ci ne saw yaram dee ngay xalaat sun maam Ibrahima nangu gam nangu woon digalu yàlla waaye doom ja ak yow fi nga tollu tey waaw waaye doom ja nangu gam ko nangu loon ndigalu woy juróom boro soxnaa sa nangul ko noonu jëlam xar
dinañ ñëw ci kanam sax xar dafa am xar yu ñu war a tabaskee am gaañu yoo xam ne bu ko amee du mën a tabaski. waaw waaye ki nga xam ne moo def jëf ji. waaw fexe ba jaay ko kooku lan mooy wàccuwaayam bala ñoo egg ci xar. kooku daf ci am daani yàlla. ala kulli haal da ci am daanu yàlla. ki ko jënd ndax tabaskeem dana wér. ki ko am ki ko jënd bu fekkee ne avant mu koy jënd seetlu na ko bëggul yomb mu tax mu jënd ko moom it dana ci am ay daan waaye bu fekkee daf koo jënd seetlu ko dem ba këram moom itam bu fekkee mënta am meneen mën na koo tabaskee. ci am daane ay daan. macha allah. ki nga xamante ni mooy soxna Munaas moom dafa laaj soxna yi nga xamante ni bu seen borom kër jëndee xar daanaka ñoom da koy jébbal ci kër gi maanaam ngir defar ko. ak lan mooy seen wareef soxna ci biir ci tabaski waaye it xaram yi nga xamante ni borom këram da koo jox ndax am na ci wàll yu mu mën a joxe ay teraanga wala déet. jërëjëf sëñ Pape jigéen bu mënee tabaski moom sax tabaski wàcc ko. bu fekkee am na lu mu ko jënd jigéen bu mën a doon. saraxe. ak maye bokk. sañoo cee maye waaye sañ nga cee saraxe. bu la neexee maye waaye maye denc gi sax ay jamono. nanu koo teroon waaye ginnaaw bi lu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nii. mën nga cee denc mënees na koo denc ndax ak yàq baaxul. waaye maye mën ngaa may ko am. waaye saraxe da nga koy sarax ko yeyoo. macha allah gis naa itam buñ feesloo kenn di ko jox baat ba du mel loolu lu siiw la Sénégal mais yàpp tabaski kenn du ko jaay ki lay feesloo bu noppee na la fay ci xaalisam bu fekkee da ngaa pauvre mu may la leneen lu bokkut ak baat ba ndax bu ko may bu la mayee baat ba ñu jafe ne aada ji am Sénégal dañoo war a jël baatu xaru tabaski di ko maye. jox ko fees. waaye yooyu ci jigéen ñi kër yëpp amu ci. mooy ay tànk njëkke ay fàllaray goro yooyu yëpp amu ci. ndawalu tabaski boo neppee da ngay saraxe wala nga denc wala nga jëfandikoo. macha allah maanaam ki ko indi féetale ko njabootam fàttali ko soxnaam wala soxna yëkkati xar jox borom këram ndax ki mu ko jox rek mooy am tabaski wala moom mi ko joxe. ndax dina waaw soxna bu yëkkatee xar jox ko borom këram day am tabaski borom kër bi am ko ak képp kum ci yéene. kon yéene ji daal moo ci. waaw yéene ji amalu bi niyaati. waaw innamal a'maalu bi niyaati yéene dafa am solo lool ci jullit xarum tabaski moom képp koo ci yéene. dana am yoo ca loolu sax dafa mel ni sunna la doon ndax yoon sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a rey ñaari xar. benn bi mu tabaskee ko bis dis mu yéene ko bépp umma islam boo xam te ni ba àdduna du tukki. waaw yéene tamit alayhi salaatu wasalaam noonu defoon. kon yéene googu yéene képp koo yéene ci sa xarum tabaski. am na ca yool ba. macha allah waaw macha allah. julli gi ñaari rakka yi ak yi aju ci biir ñaari rakka yooyu lañ bëgg nga leeral ni ko mu doon jullik tabaski. waaw jullik tabaski sëñ Pape ñaari rakka lay doon. moom tamit ay rakka sunna la ba tey. waaw rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay am. kàbbar armal bi ci lay bokk. waaw juróom-ñaari kàbbar am na ñu wax ni da ngay jàng Fatiha ak sa bees ma wala Fatiha ak wasam si beneen ñaareel bi am na téere bi indi na Fatiha ak saar ñaareelu rakka bi juróom-benn kàbbar lay am. nga toog taayee sëlmal mi ngi am nag diggante bu dee Sénégal 10 heures wala 9 heures jëm 10 heures nangam ba 11 heures diggante boobu lees koy julli waaye am na yu ñu ci sopp. ndax waaye julli googu bu dee ku mu raw. mën naa dem ba tisbaar wala nekkul bokk na ci julli yi ñuy fay. wala kenn du ko bokk ci julli yi ñuy fay. bokkul ci julli yi ñuy fay. bokkul da koy joxe ci mbooloo mi rek. waaw wala mu raw la. wala mu raw la waaw. ndax dafa am imaam xutba bu muy def boo xam ne da nga ko war a teewlu ginnaaw bu jullee mu noppi. mu rey xaram ñibbi nga door a rey sax. yooyu te ponk bu am solo ndax imaam buy ñëw dafa war a indaale xaram bu jullee ba noppi. waar nit ñi daal di rey xaram ku ko njëkk a rey xar te tegoo ko ci li lislaam maye woon mooy ko xam ne dafa nekk ci àll boo xam ne jumaa am fa dafa sori muy nattale. ku njëkk a rey xar imaam amoo tabaski. mu nekk lu rafet dañuy xëy watu ñoom soxna yu mëggu waaye ànd ak njaboot gi nag dem sa jullikaay ba moom nee na mi ngi laaj xar mi ñu war a tabaskee nan la war a mel lan mooy melo xarum tabaski ak it ndax ñi nga xamante ni dañ koy ut indi ko ci kër gi nu mu war a mel. jërëjëf sëñ Pape tabaski gàtt lañ koy defee wala nag wala giléem maanaam xar lañ koy defee wala bëy wala nag wala giléem. nit ñi dañoo leb jënd nag. waaye it ndax leb dafa sonal ñu bëree bëri am na ñoo xam ne xaalis bi ñu waroon a fayee lu yaas moom la ñu jël jëndee ko am xar bu noppee mën lañu a génn am na ñoo xam ne xaalis bi ñu waroon a fajoo moom la ñu jël jëndee ko am xar mu doon ay jafe-jafe yu bëree bëri ndax noonu la ko charia digalee jullit ñi.
sariya digalewu ko kenn noonu sëñ Pape nit daa mën a sonal boppam. lislaam dafa wax nii nga war a tabaski lii nga war a jënd xaarum tabaski kenn du ko leb dee su ko leb dama naa leeral léegi ne la bu fekkee ne boo ko jëndee sax weer wi ci topp da ngeen problème dépense bul jënd baal ndax du farata joo xam ne dañ naan lii du la wàcc lislaam dafa forcé wut kenn leb jëndu nag loolu ay tappale la wala teg ko teg gi wax naa la ko léegi bu fekkee xar sax waxuma la nag waaye xar sax buñ tegee jënd ko ñoom kenn ñoo amul tabaski te nag bala nga koy jënd nag moom c'est rare nga gis ko tabaski ndax liñ la tegal ni la bu liy amut xar ak bëy moom lu mën a am dina doon na coow dina bëri lool ren di ministre de l'élevage xar yi ñëwagul waaye xar moom dana am wala bëy ko amul xar amoo bëy nag nga jënd nag boobu nag amoo gileem tabaski wàcc na la waaye teg di jënd nag moom loolu moom ku ko def moom jàppal ne aw yàpp nga am waaye amoon tabaski dañuy bàyyi li nga xam te ne moom leen charia digal maanaam def ngir yàlla gi sonalul kenn waaye li ñuy def ngir nit ñi maanaam yeew ci buntu kër gi wala defal ko ngir sa soxna wala soo ko defeewul ni ko soxna si bëggee fitna lay doon ba tax nga bàyyi li yàlla bëgg suñu borom bi topp soxna si ban message nga ci jox jullit ñi ak yan taxawaay la ci jullit ñi war a am jërëjëf sëñ Paa xam nga nit yàllaa ko war a gënal lépp ku mën a doon ci at ndax daaw ci heure bi am na ñu doon dox léegi doxatul ñoo ngi ci biir suuf allahu akbar defuñu yàlla lenn waaye seen digg a jot te yow da ngay xalaat ni sa bos dina jot léegi nag yow yàlla tollul ni yàlla ne la tabaski nii la war a nekke ngay diglu soxna si lam la wax yàpp tabaski kenn du jaay dara deesul jaay yeelee deesul jaay derb jërëjëf sëñ Pape macha allah lan mooy ngëneelu tabaski maanaam bisu tabaski bari na ay ngëneel yoo xam te ni mën na cee juddoo ci diggante baalu àq geeg saraxe yeeg saafante geeg gi ji gisee geeg seeti foop seeti mbokk ngëneel yooyu nekk ci biir nan ngeen ko mën a tënkale ak njariñ yi waaw jërëjëf bis bi dafa bëri ay ngëneel ndax Aïdul Adha tabaski feet la xam nga jullit yi am na ñaari feet ajjuma moo tax ñuy bañ ko wor moom ajjuma ak tabaski ndax yàllaa joxe woon ndigal ñu war a rey nit ba loola foofu mu ñu war koo feete waaye nag di ko feete ci sunna am na it kàbbar bu ñuy faral di kàbbar di ko wax zikkar la allahu akbar wala laa ilaha illallah walilahi alhamdu comme ñooñu ko faaxe faral di kàbbari ak seeti sa mbokkum jullit baalonte àq gis naa ndeysaan réew mi di ci def ay aada yoo xam ne dafa am solo lu mel ni bu añ jotee nga tibb yóbbu kër kee tibb bool indi yooyu rafet la yoo xam ne tam bu fekkee yàlla rek moo tax ñu koy def dañ ci am fayu yàlla waaye bis la boo xam ne daal bëri ne ngëneel lool waaye yu bëri yu ñu ciy def moom bokk ci ñu génn ko ci dafa am risaala bu am solo bu mu dénkaane mu ni xam su xisaalin tuujibul wusula liman baral furu'a wal usula sëriñ bi nee na juróomi jikko yi dana waral ak àgg ci suñu borom diglul juróomi jikko yi baax na nee na awluha salaatu fil jamaa fa innaha tajru xayra taa ab jullit day julli ci mbooloo nee na ba ca njëkk mooy julli mbooloo wa thani tarku di inaadin wa fasaad fa bi wala tuqil wala taxshal kasaad ñaareel ba mooy nga bàyyi képp ku dëng akub yàqkat nga sori leen ndax àndandoo baaxu wa thalisu duaa inda qasdika li xaajatin idraxtafus bi asdika sëriñ bi nee na ñetteel bi mooy looy dugg na nga ñaan yàlla te bu sottee nga xam ne yàlla rek koy sottal kenn sottalu ko waraa bi tibaari xaq si la waraa fii mu li wàcc xaalix sa xat sa waraa koo gis nu mën a mel jàppe ko suñu borom del xalam mbindee fi ci yàlla bi leen bind ki nga gis muy mànde ki nga gis muy jàng alxuraan yemale leen kee di jàng yàlla ak kii kii wal xaamisul iqsaatu laatu faritan wala takun fi ay sayin mufritan nee na juréel mel mooy nga digg dóomu ci jaam yàlla yi du ëppal bañ cee ëppal bul yéesal waaye na nga ci digg dóomu na nga ëppal macha allah da ngay fii Sénégal nag ñu ngi jot ñuy séentu weer yi ndax am na commission bu ko yore benn alaaji ma xujje jóge fële ne moom waa Màkka lay teewlu te boo woote woon Màkka jamono ji heure ba fa am ak bii fi am bokkul macha allah kon première bi dañu ñu war a bàyyi xel waaw li ñu war a mën a njëkk régler mooy ñun ñu régler suñu njullit ba noppi léegi li ñu wutale ci ay masala ñu teg ko fee buñ noppee buñ ñeexee sa xeex ci macha allah ndax uuteeg borom xam-xam yi moom lépp ngëneel la waaw imaam kon foofu la ñuy jógee rek daal di dugg ci rendi macha allah njëkkanteeg waxtu bi balaa mu ñuy raw ab jullit nan la war a teewloo li nga xam te ni mooy gàtt bi muy lawatal jërëjëf sëñ Pape yonent bi dafa wax ne ida tabaxtum fa ahsinu tibha ngeen di rende na ngeen rafetal
seenu rendin insaa ngi ñu yàq yërmande xarum tabaski teggi ni rendi bokk na ci doo ko yeew fee war koo rendi yor sa paaka di ko daas ci kanamam loolu bokkul ci teggi ni rendi na nga ko yeew foo xam ne fa ngay daaseeg fa nga ko yeew bokk war a rey ñaari xar yeew mel ni mais di rey mu jàkkaarloo yow du teggi ni rendi waaye dafa am tëralin wi na nga ko war a tërale am ñoom day ñëw rek jàpp tànk yi galgal jaay ko doole rek fàddu galgal te ndeysaan jaamu yàlla la ni yow xar dañ ko war a war maan ndax àjjana la jógee te ñun ñoo ngi fi xamul ba xam fa lañ jëmam déet àjjana la ko suñ maam da ko Jibril jëlee direct jox ko suñ maam Ibrahima bokk nañ neen xaram të xar li ko gënal pour ñu rey ko ci mooy Tabaski war a tudd ñaari bopp bi bu fekkee penku nga féete nii mooy penku boo ko tëralee bopp bi mooy féete sa gauche sa càmmoñ waaw tànk yi féete sa ndeyjoor nga wut ko la ñàddal nga xamante ne tey maanaam moom buñ ko doon masala tànk ndijooram mooy féete suuf mooy féete suuf nopp ndijooram mooy féete suuf mooy féete bot nopp càmmoñam mooy féete mooy féete suuf nopp ndijooram ak loxo ndijooram féete kaw waaw booy ren itam maanaam li ñuy wax wadaj ak xolq maanaam da ngay rendi waaye nag ñu bëri danañ Tabaski ba noppi fekk mbir lañ am ndax kenn yor paaka boo xam ne ñëwul ngay teg di dagg ka daggaat loolu du yërmande maanaam dawal ba noppi teggi waaw tegaat ci baat bi waaw am na ñoo xam ne dañuy dawal ba ci digg bi seen téléphone sonné ñu ko wala ñu taxaw di wax boo ko defee meddi nga rendi boo rendee xar ci ginnaaw fii ci baat bi meddi nga boo ko rendee ci wet gi medd waaye fii nga ko war a rendi ci kanam te nga rafetal rendin wa jigéen tam mën naa rendi ñu bëri yaakaar na jigéen mënta rendi waaye rendi képp ko mën nga ko jigéen mën naa rendi góor mën naa rendi na ko man rek te na sell tag waaye boo noppee itam nga saam ndawal gi saamen wu ci te booy fekkee da ngay saraxe nga saraxe lu baax tax wala tayamul xabisa minun fi xoon wala su mbiyàq si ilaan tax mu di fi yoon bay laa xilaaya tamit ñuy fàttali ni mu ko waxee ci boisson yi ndax tey da ngay dugg ci kër ñu woo la teraanga la nga lekk ba pare lekk si bii kër nga dajale fukki lekk yu bokkul kenn ku nekk boo ko nattee si jumboo rek duggee juróomi kër ku nekk togg ñeenti jumboo rek ñaata jumboo nga lekk ci bis bi ku nekk def xorom kii def suukar kii def nangam nga boole boisson yi nga xamante ni soo ko sotti woon ci kaas sax dafay fuur nga lekk yàpp ba pare teg ko si te lépp lu niin kenn du ko lekk ba pare teg soow ci kawam parce que soow dafa niin dafay waral am AVC dafay waral tension bu yéeg ak yu baree bari ñoo ngi ñaan suñu borom musal ci bépp gàllankoor boo xamante ni dafay jógee ci tabaski ñi nga xamante ni ñoo sant mbubb ñu def ndànk bu baax a baax a baax sëriñ Mamor nan nga jàngatee lii ak ban yóbbal ngay jox ndaw ñi macha allah. jërëjëf sëñ Pape ndaw sëñ bi daf koo tënk dañu yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi istaqilu laa tastaxilu bu leen soxla waa anil hudaa lu dul ak njub wa bil ulumi istaqilu ak xam-xam na ngeen ko soxla sëñ Fallou Mbacke mu baax mi dafa mas a ñëw di àbb sëñ Tuubaa dictionnaire arabe ba amtu ko yooyu bëri sëñ bi ne ko Mamadou Fall la mu ne ko Mbacke mu ne ko li nga may àbb di yitteel na xam loo ci xool waaye nag ma ci xoolal baatu hudaa muy jub ndaw daa war a jub am xam-xam njëkki ko ci alquran ndax sëñ bi neen ci masaalik li annahu maadat kulli ilm alquran mooy matière bépp xam-xam kanam te yàlla defal ñu ak xéewal ak sutura yàlla may lépp lu ñu yóotu yàlla defal ñu ci ak yomb defal ñu ci tawfiq ak taysir